ndax jox nañ gëdd bu war Cheikh Anta Diop ci biir Sénégal. déedéet waa Sénégal dañu iñaan li ma wax sànq moo di ne bu ñu iñaanul woon du ñu gënaatale Cheikh Anta ak dara. ndek ñun ñoo tuuti Cheikh Anta Diop li ñu am xamuñ ko moo tax Cheikh Tidiane Sy yàlla na yàlla taas ci barkeem nee na ñàkk dara te xam ko moo gën nga yore ko te xamoo ko. université bi lañ ko tuddee nga xam ne grève moo ko lëmbi tuddee ko benn avenue bu gàtt kenn du ko seeti ca yéen. ci lépp nag di jéem a gën a téyewaat suñu histoire bopp. xam ne li gën a riis ci àdduna ay gis nga ay Thierno Souleymane Baal yi ñi ngay gis nii. suñu leen jëloon jàngal leen askan wi ay Cheikh Anta Diop. téye leen jàngal leen nit ñi bañ xam leen. tey mën nañoo taxaw di bàkku ci kanam ku nekk ci àdduna. suñu gañee ci football sax ñu ne leen waaye léegi gañe ngeen ñu mais amoo leen Cheikh Anta Diop te ñun am nañ ko mbëllee loolu. te Cheikh Anta Diop la mu génne ca Égypte. égyptiens yi génne Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop bu dul dara. Égypte la ëpp ay taalibe ku mel ne ay Théophile Obenga. ñooñu yàlla lañ jàppe Cheikh Anta. dañ naan kii yonentu la yàlla la. moo tax égyptien boobu dafa xamul. voilà non mais dafa mer. dafa mer dañuy jéem a xas. Cheikh Anta nit mënu koo liir di nelaw kenn du ko liir di nelaw lii maa la ko wax moo tax boo gisee jublu bëgguñ ñun ñu yeew boo gisee ñun jubluwaay bi kippaangu gi am ñu taxaw tàmbale di ko firi looloo ko waral gars yi dañ koo bëgg a firi man maa ngi doon xaar def ci ay topp ko par chapitre moo xam ay télé la wala yu mel noonu yéen sax yooyu war ngeen cee taxaw di jël chapitre di ko faram fàcce ci wolof tomb bu ne yooyu maa ngi ci doon liggéey di ko bind moo xam télé bu maa noonu ngay toog di ko faram fàcce ci wolof Cheikh Anta fii lii la fi wax nit ñi xam li mu wax ndax yii ñuy wax yëpp ndax waxoon na ko la ñu na ni baax rek waaye wax na ko comme dëxëñ nañ wax jooju fexe nit ñi duñ ko jàng ba ci étudiants yi kenn du ko dawal ñu nii ko koy dawal moo tax ndax ñu nelaw waaw kon ndax yooyu dañoo war a fexewaat ba téere yooyu bëri ñu firi ko ci ñun ñu ngi koy firi daa noppi day lu metti na ba ma ànd ak Cheikh Anta Diop ba maa ngi ko fekk Éthiopie mu ne suba damaa bëgg nga gunge ma ne fu ñu jëm Cheikh yal na yàlla yërëm Cheikh ngand la ñu jël oto ñu dem ci benn montagne mi ngi tudd Antoto bu ngeen pare ngeen vérifier ko Antoto mooy montagne bi tiim Addis Abeba seen capitale bi oto bi gaare bañ ne cëb rek rasta maan yëpp daw rasta fari rasta elewi rasta sama ñu daw di fóon ay tànkam ne yonant baa ngi nii ma ne ko Cheikh yow kañ nga nekk yonant mu ne ñoo ko wax de man comme maa ngi défendre négritude ñoo ne yonant laa de waaye man waxuma ko de mu ne ma fële mooy kër Ménélik 2 ni Blaise Diagne nekkee baayu Sénégal bu mujj Ménélik 2 noonu la nekkoon bàyyi Éthiopie mu ne fii la defoon këram ma ne ko lu tax mu ne kilifa dafa war a xam dafa war a njëkk a yeewu mujj a tëdd mu xam kii dem nu mu demee ki dikk na la dikkee. dem nga sax ba ne bu doon coupe du monde wala coupe d'Afrique Cheikh Anta Diop jël na ko moo ko njëkk a jël ci nit ku ñuul. moo ko njëkk a jël ci àdduna bi coupe du monde. Cheikh Anta daf ko jël ba pare ñëwaat jël coupe d'Afrique xale yi doog a tegu ci yoon wi ñëw nag ñaata at après Cheikh Anta Diop 74 ba 2022 xale yi doog a jël coupe football fo la rek mais comme jël nañu bu fo bi nag nañu jël bu xam-xam bi te mën nañu ko jël jëloon na ko mais nekkatu fi ñi fi ne mën nañu jël coupe boobu yóbbu Afrique ak Sénégal yëpp ca kaw a kaw xale yi moom gëm naa ne ku leen jiite teg leen ci yoonu génne xam-xam yàlla xam na ne dinañ ko génne dara doxul seen diggante ak loolu. ndax borom xam-xam yi bind nañ ci ku mel na Cheikh Anta Diop ndaw ñiy jàng kenn liiru ko ci mais boo liiree téeram bu mel na nation nègre et culture ñi ngi koy firi ñun mooy réew yi ñuule yi ak mbatit wala nga liir téere bu mel ne civilisation ou barbarie da nga fekk mu koy wax ca biir nit ñi ki njëkk ci kaw suuf nit ku ñuul la nit ku ñuul moo mas a am couleur bu ñuul. mais Cheikh Anta moom nit la wala lan la. yal na yàlla fay ko mu ne ma cey buñ ma bàyyoon montagne bi ma def ci benn lampe mooy nit Éthiopie Addis Abeba yëpp du ñu aajowoo di jënd pétrole arabe yi ma ne ko lu tee nga def ko ci doj ji nekk Dakar mu ne Senghor moo ma ko tere kon ndek suñuy kilifa dañuy seet seen intérêt bay sacrifier population Senghor dee na te Sénégal dee na moom kii dee na nu mu tudd Cheikh Anta faatu na deful loolu Senghor faatu na te daf ko tere woon pour moom nguuram des kon maa ngi jébbaane nitu nguur gi
nañu nekk ay homme d'état ba ñu nekk ay homme d'état yi. mooy nañ liir Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop mooy koo xam ne ñëw na ngir dimbali ñu. gars yi boole ko te tubaab yee ko bloqué. ay téeréem bokkul ci programme yi ñuy jàngale. te lii may wax lépp Cheikh Anta waxoon na ko ñi ko wax bëri na mais kenn du leen diglu. topp yoon wan toppoon rek Cheikh Anta loolu ba muy wax naan nañ jàngee ci làkk réew mi lire nation nègre écriture bu Cheikh Anta Diop ba mu ko cee wax yàgg na chapitre wax les langues nationales wax na ko ci bu yàgg. ba muy wax naan fii ñu ngi ci làkk jàmbur yi duñ dem ñaari président daje kii dégg wolof kii dégg wolof kii di làkk anglais ñu firil ko kii làkk français ñu firil ko daan ndox mun ta weesu lool te yéen ñaari ñëpp ngeen dégg wolof ñu leen dégg wolof yooyu ba ko Cheikh Anta wax yàgg na mais xool ba tey ñu ngi fi ay téeréem fexe nañ ma boole ko ñun biñ fi commencé firi téeréem bi ñuy wax nation nekk ñu ngi koy fii am téere bi rek dañoo jafe ba ci jàngune bu Dakar dem nañ fa ca kàggu ga mooy bibliothèque ba amul xanaa man maa mujj dem man maa jóge Touba gii ci nawet ci taw daw ba Diourbel koo xam ne ku ñuy wax docteur Sey égyptologue la ku peeg Cheikh Anta la maa fa dem ci taw bi nga xam ne korog maa ngi tooy xepp moo ma aal téere bi ngir ma mën koo indi ngir ñu mën a tàmbalee firi moom nga xam ne dañ ko mujj scanner def ko PDF ngir gars yi séq firi yi mën koo am ci réew tañ jàngu ne bii moom lañ ko tuddee Cheikh Anta Diop loolu yéeme na ay téeréem jafe day seer ba pare téeréem boo ko gisee nii day seer loolu gars yi ñoo ko def parce que li Cheikh Anta nit mënu koo liir di nelaw mu ne pour wan la ne nit ku ñuul mooy cosaan ci démb Cheikh Anta ku doon xeexal nit ku ñuul mu ne ma montagne bi buñ ma ko joxoon ma def ci benn lampe dootuñ soxlaati pétrole dëkk bi yëpp benn lampe boobu moo leen di tiim ma ne ko lu tee nga def ko Dakar mu ne Senghor moo ma ko tere ndax Senghor poète la woon wëy la gëmoon Cheikh Anta scientiste la woon jàng na physique jàng chimie jàng cosmologie cosmographie jàng beneen bi yëpp la Cheikh jàngoon tey man lañ ne woon naa defi conférence lycée bu Kaolack ma ne déedéet bu ko ma yëngal tension ci réew mi li ma xam ci Cheikh bu ma ko waxee Sénégal subhanallah dañuy xam ne ndekk kii lañ yoroon ñu koy foye moo tax ma ne bàyyi leen ba yàlla feeñal ko kon ki ko doon jàngal nijaay sama maam la ki ko doon jàngal ci kër gi moo tax ma teel a min Cheikh Anta Diop. bindoon naa Senghor lettre. ne ko autorisation dong lay ñaan. lettre boobu moom wan na ma ko. ne may ma autorisation plage u Mbour. ma samp fa hangar di manq ci géej gi. def usine fële ci Thiès relayer ko ak pipeline nga woo les 6 états yi formé woon la Sénégal bi bu njëkk. nga ne leen mën naa ñu fédéré ma leen di jox courant doo leen fay dara abadan kon dinañu nangu. Senghor tontuwul lettre boobu ba Abdou Diouf ñëwee aussi moom la doon reprendre ak moom. mais Abdou Diouf aussi mu ngi nii di dund. bu fekkee nit war na mën a weddi loolu na ko weddi. mu ne moom ñemewul loolu ndax tubaab yi kon la ñu waxoon Senghor moom la ñu koy wax ne kon day daal di jóge ci nguur gi. c'est entendu de toute façon loolu mettiwul man mii maa ko ne. mais Dieyli Mbaye mu ngi fi am na alal bu baree. Dieyli Mbaye bu Louga. bu Louga. dina mën a financer loolu mu ne déedéet du xaalis. bu dee xaalis maa ko mën a ëppale ñëpp fii. ndax scientifique yi nekk ci àdduna mi yëpp man la ñu àndal. lu ma leen laaj ci xaalis dinañ ma ko indi. autorisation du may tooñ. moom la ñu jiital ci réew mi buy ne autorisé naa la rek ma tàmbali loolu parce que bëgguma nekk chef d'état. Babacar doo mos a gis ma woote chef d'état ci Sénégal ndax amuluma benn njëriñ waaye bëgg naa nag. nekk ci pencum ndaw réew ma. xam ne foofu dinaa mën a wax waa réew mi di dégg. ndax bëgguma dara lu dul ma nekk seen Baay Faal. ci Baay Faal boobu laay proposer signature boobu may wut ne ñu signal ma ko. bu fekkee ne toog na autorisé nañ ma 10 ans après rawuñu France ma lakk li ma mos a bind yëpp. moom Cheikh Anta ma xam ne dama doon génn. kon Babacar amoon nga chance toog ak Cheikh Anta nii di waxtaan ak. mu ne bouleversement la kéemtaan la. ci wolof bi saa wolof bi bu xamee na sax ndeke waat yi nga xam ne ñoo ëmb xamtu ci làkkam la cosaanoo. Cheikh Anta waxaat na itam ne ndaw ñi ñuule yi dañoo war a dem jàngi nañ ngàndaayoo jàng donte dañuy jàng ngir ñëw weddi waat ma man nan dem jàngi donte buñ jàngee ba noppi dañuy ñëw ngir man jëlee ma fi weddi ma nan dem jàngi
ndax adduna bi jàng ci la tege ci xam-xam réew moo gis mu jëm kanam ci xam-xam la jëmee kanam mais jëmul xam-xam ci leneen léegi ndax loolu luñ ciy jànge comme xam-xam la réew yi jëmee kanam léegi ndax wan yoon moo gën a gaaw ngir sa ndaw yi réew mën a am xam-xam yoon wi ci gën a gaaw ndax mooy li Cheikh Anta Diop wax mooy nit ki xam-xam bi ñu yàkkale ko ci ndab li mu nàmp mooy ciw làkkam xeex bi bu ñu ko dee guddal di ko tënk ci benn baat loolu képp la loolu bu amoon ñëpp mën a am xam-xam ñëpp ay am xam-xam jafe-jafe dootu am ndax jënd téere dawal lay doon ndax dawal ci la ñuy rawante te ngeen fexe dawal gu yaatu voilà mi ngi mënuñoo wax ci Cheikh Anta Diop te duñu bañ a wax ci wolof gis nañ ne Cheikh Anta Diop li mu nekkoon savant yëpp monsieur Faye gis nañ ne nu mu attaché woon ci nga xamante ne mooy kàllaama wolof peut-être dinañ ko bëgg di wax ci français yooyu ak ñeneen ñi nga xamante ne duñu comprendre suñu wolof mais Cheikh Anta je pense que ci langue yëpp lañ ko mën a utiliser pour nit ñi war ko xam comme ni nga ko waxee mu nekkoon koo xamante ne dafa attaché woon ci caada suñu réew surtout téere bii nga xam ne bu yàggul la ko Kippaango ngi bind muy làmmiñu réew mi ak gëstu Kippaango jàng wolof mooy wolof a xam le làmmiñu réew mi ak gëstu bii Cheikh Anta ci la tontu ñi nga xam ne dañuy xam la ne làkk wii di làkk wolof attanut xam-xam attanut xamtu mu leen xam ne làkk la woo xam ne attan na mbooleem xeetu xam-xam yi lay yooyu mi ngi ci biir téere bi man na Sénégal xamuñu Cheikh Anta man xam naa ko dinaa doxe buntu université ba ceytu aller et retour du ma ko def aller mais aller et retour laa koy def pour que au moins nit ñi man ma laaj lu tax mu jaral ma loolu ndax ma wan leen kii mooy kan fu ñu ko teg passé na fa lu bare Cheikh Anta Diop radiyallahu taala anhu moo wax ma dégg ba ko nit ñi ji yéem ci xam-xamam yi mu ne ci waajuram la ko jëlee nu mu ko amee ci waajuram dañ doon lekk yax jàpp waajuram muy xaar di xaar ba yax bi génn mu ne dafay tufli tibb googale moom mu tàllal loxoom waajuram sànni tibb boobu ci loxoom ni mu saltee ci gis ni mu rataxee lu ñu lekk ba ci biir baat ñu génneewaat ko moom Cheikh Anta mu ne sànniwuma ko de yax bi laa dina ma teg ko sama làmmiñ mu ne looy def ni ma ne wann naa ko mu ne wann nga xam-xam nan la mel savant bu Sénégal nga xam ne amagul morom te ndax dana amaat morom est-ce que jox nañ gëdd bu doy Cheikh Anta Diop ginnaaw bañ ko tuddee waa Sénégal waa dañu iñaan Sénégal iñaan la ñu def bëgguñu ku baax dañu bëggul ku baax te Cheikh Anta ku baax ñan la war a doon xanaa ñi bokkul woon langue politique ak yooyu déedéet ñun ñëpp a iñaan ci Cheikh Anta Diop ndax kaay nga bëgg sa bopp nga ne duma bëgg suma bopp ni ñu ne li ma jàmbur yi wax ne noonu laa nekk moo ma gënal loolu ak nan la bu dul dof ak añaan la di roy Machiavel ak Rousseau yu demee noonu alors que Cheikh Anta yeex wax ngeen fii léegi ne dañu doon ree Ahmed Aïdara parce que dafa làkk tubaab yu jubul mais luy tubaab yu jub amul sax dafa amul parce que tubaab amul lenn loo xam ne lii ñoom ñoo ko fer ñoo ko créé maanaam quoi amul ku ko xam rek nag ma ko wax ni lii tubaab moo ko jëkk a def ci àdduna amul nekkoon nag ab historien doon itam anthropologue nekkoon tamit homme politique sénégalais bi nga xamante nii ndongo yi maanaam étudiants yi nekk sax université Cheikh Anta Diop bu Dakar yu ci bëri xamuñu mooy kan rawatina nag ndaw ñi nga xamante nii dégg rek la ñu am ci moom Cheikh Anta Diop nag ci dundam yëpp mu wane Afrique rawatina Afrique noire ñi nga xamante ni der bu ñuul la ñu am mu fësal seen aada fësal seen civilisation yëkkati der bu ñuul ca kaw àdduna gépp teg ci seen bët. ci vidéo bi nag di ngeen xam di ngeen découvrir parcours nit ki mooy kan yan liggéey la def pour wane ni Afrique acteur la principal ci li nga xamante ni mooy histoire àdduna di ngeen xam tamit yéene yi Cheikh Anta Diop amoon ci Sénégal rawatina Afrique dinañ wax itam ci carrière politique am moom ak Senghor naka la ko Senghor xeexee fii Sénégal pour néewal ko doole ba yéene gi nga xamante ni amoon na ko mu jëmmal ko fii ci Sénégal lépp dina leer dina leen ko expliquer ci vidéo bi ngeen xam Cheikh Anta Diop nit ku màgg kooku nit ku tedd kooku noonu mooy kan. Cheikh Anta Diop dafa ne benn dëkk mënul développé wu ci làkk jàmbur Cheikh Anta Diop loolu la gëmoon te histoire jox na ko raison parce que tey bu weesoo les États-Unis bi nga xamante ni nii ñoom seen làkk la ñuy wax France bi nga xamante ni nii ñoom gaa développé nañ ci ndoddu dëkku africain yi mais seen làkk la ñuy wax nga dem yeneen dëkk yi naka noonu Allemagne seen làkk la ñuy wax mais nga dem Asie
yeneen dëkk yi fa développé yëpp di concurrence ante ñi nga xam ne ñooy puissance yu mag yi ñoom États-Unis ñoom Russie ñoom Allemagne ñoom France muy ay Chine ak yooyu seen làkk la ñuy développé lépp lu ñu jàng seen làkk lañ ko jàngee Cheikh Anta Diop loolu la bëggoon parce que Cheikh Anta Diop dafa ne réew mënul développé mënul dem kanam tant que mi nga jàngee làkk jàmbur. donc kii mooy Cheikh Anta Diop ñu profité woon ci li nga xamante ni mooy commémoration génnu àddunaam ñu def vidéo ci moom pour ñi nga xamante ni jotuñ ko xam liggéey yi nga xamante ni def na ko ci Afrique pour siggil der bu ñuul ñu mën a xam jëmm jooju mooy kan ak lan la liggéeyal Afrique lan la liggéeyal royaume bii di Sénégal di ñaan suñu borom yërëm ko xare ko ci aljana yu gën a kawe yàlla may ñu ay Cheikh Anta Diop yoo xamante ni bépp yéene bi nga xamante ni amoon na ko ñu matale ko suñu réew mën a jëm kanam donc vidéo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox tig daje beneen yoon ak beneen vidéo jaa ngeen jëf